Oustaz. comme question mën na ko poser en attendant ñoom ñu ñëw. Oustaz ma am na benn question bu ñëw si live souvent de. mooy ndax yonent bi moo gën ci doomu aadama yi wala moo gën ci lépp lu yàlla bind. dañ siy am tuuti côté boobu. di nga tax gars yi amee ma rek nga tax ñu amee waat mu des semaine bii di ñëw loolu wuute la ci borom xam-xam yi diggante yonente bi ak malaaka yu yenu arash ak jibril kan moo gën ñan ñoo gën wuute amul ni yonente bi moo gën ci nit ak jinne loolu amul wuute yonente bi moo gën ci nit ak jinne mais wuute bi muy nekk ci ndax moo gën mbindeef ndax mbindeef dafa yaatu mbindeef nekkul rek nit ak jinne mbindeef dafa yaatu am ñu ne yonente bi moo gën am ñu ne yenukat malaaka yi yenu aras ñoo gën parce que loolu moo gën a tedd aras moo gën a màgg su amee ay malaaka yu dem ba yàlla tànn ay malaaka pour ñu koy yenu ñooñu laa chaque ni ñoo gën am ñu ne jibril Yunus defal demande am ñu ne jibril moom moo gën ndax moom la yàlla tànn pour ay waxyoom pour mu koy wàccee ci nit ñi moom la tànn comme doomu aadama la wax sayyidu waladi aadama wa innaka la ala xuluqin azim ñu doon dund ci suuf waaw mais amul benn dalil bu wër buy mentionné mboolem mbindeef bu naan comme gën mboolem mbindeef nañu bàyyi xel dalil yi ñoo yëpp ci doomu aadama lay wax ana sayyidu waladi aadama wala fax wa innaka la ala xuluqin azim naam xuluqun azim hada boo xam ni ñu koy firi mooy fi dunia mooy ñu dund ci àdduna ci nit ak jinne mais malaaka yi bokk ñu ne malaaka yi yenu arsh ñoo gën wa yaxmilu arsha rabbika fawqahum yawma idin thamania la shakka arsh bi nga xam ne borom bi moom la tànn yemoo fa ñoo gën a jege yàlla ña koy yenu ñoo gën a jege yàlla wa yaxmilu arsha rabbika fawqahum yawma idin thamania mooy juróom-ñett malaaka yi nga xam ne ñoom ñooy yenu arsh comme lii mooy wuute bi ci borom xam-xam yi mais gisuma dalil bu leer tañ buy wax ni moo gën mbooleem mbindeef waaye moo gën ci nit ak jinne naam loolu lu wér la naam mawaahibul quddus waaw mawaahibul quddus da ay njombe bëri na ci lool ay njombe lool nee na daa bëgg dem umra te amul maxram Shafii yi nee nañ boo amee rufqa ma'muna mën nga dem soo amee mbooloo bu takk Shafii bazab Shafii boo amee mbooloo bu takk boo mën a àndal mën nga dem mbooloo bu takku nag moom mooy mbooloo boo xam ni kenn du ci seen fitna mën a ànd ak benn mbooloo boo xam ni am na ay paa ak mère ak ñeneen loolu fitna kenn seentu fitna ndax tere bu ñu tere jigéen tukki sans maxram de umra sans maxram moom mooy fitna mën na cee am mais bu ci loolu amul rek amul benn muskila su ànd ak mbooloo bu takku loolu mën na nekk naam Alpha dama gis nga ni man nañoo wàññi julli waaw mën nañoo wàññi julli loolu lu wër la lu sax ci xadis Ibnu Omar demoon Azerbaïdjan def fa 6 mois yëpp da koo wàññi 6 mois yëpp da koo wàññi ni ki noonu Abu Saïd al-Khudri yéen salaasam dem na Màkka def fa 19 jours yëpp da koo wàññi su fa defoon lu ko ëpp tamit da koy wàññi su ko defoon lu fa ëpp da koy wàññi moo tax an-Nawawi ci al-Majmu toxal na ci borom xam-xam yi lu ëpp 20 wax wuute yu am ci borom xam-xam yi ci ne mën na wàññi bu fekkee soxla rek moo ko yóbbu fa mu jëm su paree dee dellu si waat
te wax jooju moo gën a wër wax jooju moo gën a laa gis ni moo gën a wër am na ñu naan nag 4 jours bu 4 jours yi jeexee dafa war a wàññi am ñu naan 20 jours am ñu naan 19 jours am ñu ko 15 jours waaye lu gën a wër ci waxu borom xam-xam yi comme ni ko Ibnu Usaymin rahimahullah waxee ne tànk soxla moo ko fa yóbbu kenn du ko limité bu jeexee day dellu si bu mën na wàññi ba muy dellu si. Ibnul Munzir nee na sax dëppoo la moom dëppoo la tool sax nee na loolu dëppoo la ci borom xam-xam yi Ibnul Munzir ku dem si ijma Ibnul Munzir donte dëppoo boobu fiihi nadar parce que am na wuute ci borom xam-xam yi comme borom xam yu bari loolu wëral nañ ko. Ibnu Taymiya rahimahullah loolu la gis nee na loolu mën na nekk bu fekkee soxla moo ko fi yóbbu day dellu keroog ba muy wàññi mën na dellu ba muy dellu mën na wàññi naam. comme wuute bu yàgg la du lu bees waaye nag mbir yi comme que ñoom jànguñu seeni sëriñ jàngaluñ leen waaw loo wax rek dañ koy weddi waaw ñoom ñeent yi lañu xam comme que loolu lañu xam xamuñu leneen li loo wax rek ñu weddi ko gis naa sax ñu dagg jël sama wax ak waxu docteur dagg ko dagg tamit waxu docteur fi mu waxee 4 ñu indi sama wax dagg ko ay naam léegi da ngeen dellu ci téere bay naa benn kubul adilla wal kutub dellu naa leen ci ay téere delloo naa leen ci Majmu wa Nawawi delloo naa ci al-Mughni bu Ibnu Qidama delloo naa leen ci Ibnul Munzir al-Ijma delloo naa leen Sharh al-Mumti bu Ibnu Usaymin rahimahullah ñu ngi tudd lii nga xam ne moom laa wax fekkee aajo moo ko yóbbu day wàññi ba keroog muy dellu si naam boobu laa gis moo gën a wër donte mat na at donte ñaari at donte ñetti at moo tax Ibnu Usaymin rahimahullah ba mu ñëwee ci ñu ko posé question boobu mu ne mën na wàññi ba keroog muy dellu si ñu ne ko wala mu ne sax bu fekkee dafa tardé mbooloo comme buy julli mën na wàññi buy fay mën na wàññi waaw wax jooju man laa gis moo gën a wër ndax loolu bu amul woon ku mel ni Ibnu Omar du dem Azerbaïdjan 6 mois la fa def 6 mois yëpp da koo wàññi loolu mu ngi ci al Bayhaqi ci as-Sunan Bayhaqi indi na loolu ci as-Sunan dafa dem foofu soxla moo ko fa yóbbu seddaay fekk fa bu tar bu toog fa 6 mois yëpp da koo wàññi lii Muntaqa mënu leen ko wax parce que jàng ko lii Mbaye Sy Mansour mënu leen ko wax parce que jàng ko kantaan naan ma docteur loolu la gis xam-xam dafa yaatu docteur bu gisee loolu yeneen borom xam gis nañu loolu Ibnu Usaymin gis nañu loolu te Ibnu Usaymin yaakaar naa booy tudd ci borom xam-xam jamono ji doo ko teggi docteur mun na am position am te docteur sax da doon sard bi mooy da doon wax pareegul ñu dagg da doon indi wuute yu ci am mun na am nag position am moom mooy 4 waaye loolu tekkiwul ni tamit dañuy dàq yeneen yi déedéet borom xam-xam yu jiitu docteur yu jiitu ñëpp yoo xam ne 3e siècle wuute bi 3e 4e siècle la commencé am ba 5e siècle borom xam ñu ngi wuute ci loolu ay naam Yunus ñu dem anta mawjud هل أنت موجود كما قال عز وجل ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله كذلك نأمر بالمعروف وننهى عن المنكر. الواجب أن تكون الأمة الإسلامية مذهبها مذهب السلف الصالح. نحن نتبع نهج رسول الله صلى الله عليه وسلم.